تسليما بسم الله الرحمن الرحيم قالت سيدة آمنة مكة بنت خالد. Hi everyone, I'm back in again for give you English lesson. It's be English vocabulary. Assalamualaikum warahmatullah, mbokki julli mbokki talibé yi ñu ngi leen ziarat ba ñëwaat ak yéen bëgg leen jox English lesson jàng anglais ci wolof. Bala ñoo tàmbale lesson bi nag ni ñaan képp kuy dégg suñu kàddu nga def fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad fukki yoon ak benn yéene yool bi sëñ Mamor Mbacké Fadilu dee ko jaale mboolem yoonu murid gépp rawatina waa kër Cheikh Mamadou Fadal. Di wax ne semaine bi passé looloo taxoon dafa xawoon a jegeek ñaan geek ak génn àdduna sëñ Mamor Mbacké Fadilu moo taxoon defuñu woon leçon bi. waaw di sàkku ci yéen ñëpp képp kuy dégg suñu kàddu rek nga ñaanal ko bu baax a baax kon ñu ñëw ci leçon bi. ñu bëgg a àggale vocabulaire yi jox leen ay fiwi vocabulaire yi ci anglais. mel ne keroog amoon na am ay vocabulaire yu ñu jëloon kon tey ñu war a àggale di desoon ci vocabulaire yooyu ci xët bu njëkk bi. I am hungry fekkente ne mën a go prononciation bi nag mën ngay wax I am hungry. I am hungry mooy dama xiif. I am thirsty mooy dama mar. I am afraid mooy dama tiit. I am cold mooy dama liw wala dama sedd. I am right mooy wax naa dëgg. I am wrong mooy dama juum. I am 20 waaye boo mën a gut prononciation bi mën nga ne 20. I am 20 wala 20. waaw nga xam ne boo ne 20 dangay bañ a liiraale te bi ci diggante n bi ak y bi. waaw I am 20 or I am 20 wala ci neex rek mën nga ko wax. waaw kon ñu mel ne fii la leçon bi yem tey xëy na dañ koy gàttal rek bu ëllëgee xëy na dina gën a gudd incha allah. Thanks you very much. ñaan yàlla mu indi laaj ñu fi ci jàmm ak salaam ñu fekk ko te tal ko barakati Cheikhul Khadim. jaa ngeen jëf. تسليما بسم الله الرحمن الرحيم قالت سيدة آمنة